ci ñu ñëwaat si góor del waxam ne diina du mel ne xajana bàyyil sa xel si àdduna bakkan du mandi àdduna diina du sax si ab xolam diina du mel ni xajana bàyyil sa xel si àdduna bakkan du mandi àdduna diina du sax si ab xolam lu mooy dëgg àdduna bii lu jara jara bàyyi xel la ndax nu lay gëmloo ne yow mi da nga war a gudd fan danga fay war a yàgg di la gëmloo di la soppaloo boppam bi say jot mu woor la dem bala moom la boroom dura di wéy ne say mu saxaabin xulla bin baariquhu wa mawqifun bayna irtijaa'in wa muna àdduna bi ku mën a war la mu ngi mën a war mu ngi mel ni tey tolli bekkoor ndox amul yàlla ji taw te ci digg nawet nag jékki-jékki mu rëdd xin wi mel lax bi dënn bi di dóor ni ay kóor waaye nga dugg sa néeg ginnaaw gi lépp dem nam la waree àdduna noonu la mën a waree moo tax ma dem bàyyi sa xel bàyyi xel sa àdduna bakkan du maane àdduna dina du sax si ab xolam bakkan boo xamante ni foo ko fekk mbirum seytaan ki lay dund du julli weeru koor am muskalam doo woor waxtu julli jot na doo julli topp waxtaan topp gumee bi topp guddi gi ba heure bu neex nga doog a tër si heure bu neex nga door a yeew joxoo kenees nekk si dëkk bi di fontoo nit ñi di tux di naan topp àdduna bi rek kooku naka lay yàlla di nekk si am xolam naka lay fàttali ko yàlla moo tax mun a hubbi na xol yi sol si yéen dootul gis ko daanu leer safara xiim na foo musul seytaane toog na ci dégg loolu hubbi na xol yi sol si yéen dootul gis ko daanu leer safara xiim na foo musul seytaane toog na moo tax ñoo xamante ni seytaane jamono ji maanaam ñi seytaane sax moo bari yàlla sawti la suy wax loolu exemple lu yomb na fi mu toll nii bi ñu noon tey mbuur tey jii nii tey mu ne exemple lu yomb na tey bi ñu ne tey waaye la fi ñëw tey wala Youssou Ndour wala Thione Seck tey bi ñu waxee loolu tey bii yi lu mu jar ñu la ko lu mu jar ba 15 minutes ay dem ba utal sax bii ku nekk say bot ak ay bii VIP wala loolu waaye tey bi ne Tafsir Gueye fi ñëw amul dëgg bii arimes xale yi nag ñu niw ngay gis ci jotaay ñu niw ngay gis ci jotaay ñu niw a niw ngay gis ci jotaay ba xool loolu moo tamit ubbi na xol yi sol si biir dootul gis koo xamante ni dañuy wax ba mu daal koo xamante seytaan rek mu ne si xolam mu ne si jotaay ñu wax muy jooy wala muy yomb na ubbi na xol yi sol si riir dootul gis ko daanu leer safara xib na foo mu suur seytaane toog nañu nañ bàyyi xel si àdduna bi jarta bëgg moo tax nii nu ngay gis koo xamante ni seytaane kesee ko ñor muy toog si place fi ñëw waaree wala fi ñuy waxtaan mbir mi